jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo amati mbégte contentement baax a baax ñu ngi amati mbégte baax ñëw seet si ki nga xamante mooy Kalanda ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante mooy ci làmb 4 avril diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass muy làmb joo xam ne ñëw na parce que mais ñu ñëw waxtaan ak moom tamit tuuti tey ci li nga xamante mooy ay kàddu yoo xam ne jóge na tamit ku ci mel ne Jules bu Pape Mama yàlla ko suñu borom xare ko àjjana yàlla woyofal ci kawam suuf yàlla xare ko àjjana ci àjjana gën a tedd ya gis nañ barki démb li Jules génn def benn communication jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy ci Lac de Guiers 2 wax lu jëm ci li nga xamante ne mooy seen diggante ak combat bi moom yëgu ko peut-être mal attendu am na ci ku xam Jules nag xam ko ci Lac de Guiers 2 ginnaaw bi fi bàyyam jugee moom moo fi nekkoon ci wuti bàyyam ci wetu Lac de Guiers dañ ci waxtaan ak ki nga xamante mooy Kalanda ñu waxtaan ak moom ci côté li nga xamante mooy ci côté loolu beneen bi tamit dañ jàllale li nga xamante mooy garab yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ci àdduna bi garabu impuissance sexuelle garabu kattan ak ñi nga xamante ne mooy góor gu gaaw a yëg boppam wala góor gi gaaw a daan wala ko amee hémorroïde képp ku ci bëgg daf ñuy woo 77 745 32 31 77 745 32 31 di bàyyi Kalanda mu doy ñu xuus tey waxtaan bi dañuy waxtaan am solo tey nag am solo lool ci làmb ak ci carrière Lac de Guiers 2 ak ci li nga xamante mooy ci combat bi ñu jëm ak Ada Fass ni mu jàppee combat bi Kala ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. waaw Abu ginnaaw bi ñu sante yàlla jul ci yonent yàlla Muhammad gërëm suñu wayjur suñu ndey ak suñuy baay di leen ñaanal yàlla wér ba ñu fekkee seen njëriñ njaboot yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad waaw di ñaan yàlla tamit Sénégal yàgg fi waaw ñi tëdd ci loolu hôpital yi yàlla na leen yàlla defal wér ñu caabi féetee ginnaaw yàlla na leen yàlla delloo seeni ay yitte defal leen jàmm defal leen sutura yow mi tamit di la wax ne la soyez bienvenue waaw parce que yow yaay l'homme des actualités quoi barke Seydina Mohamed ndax gars yi dañ lay suivre parce que de un xam nañ ne interview ngay def tu es un journaliste mais sa maanaam sa sincérité sa dëggu sa vitalité sa ngor ci biir liggéey moom moo tax ñu bëri dañuy focaliser wu sa émission parce que man nit laa koo xamante ne damay jot ay appel yoo xamante ne partout dans le monde lay jóge te tout le temps dañ naan ma sa interview bi ñu seetaan ci Abu nangam ak nangam jël naa sa numéro si lii ak lii ak lii comprendre nga lu ma la wax léegi loolu moom moo tax sax après sama numéro dinaa gën a lancé waat waaw bu ko defee de temps en temps ñenn ñu lay sonal numéro Kalanda léegi bu ma ko lancé fii waaw dina leen gën a mën a yomb waaw moo tax sama numéro mooy 77 264 96 17 mooy sama numéro bu ko defee de temps en temps di ngeen xaw a noppal Abu ci appel yeeg message yeeg yooyu noonu waaw ba pare en plus aussi maa ngi waxaat lu am solo lii may jàllale message sensibilisation la parce que nit buy yëngu te moom boppam taxul rek loolu mën nañ ko tuddee sensibilisation di bëgg ay nit yëpp jëriñu waaw di nuyu suma kilifa nit ku baax suma nijaay mooy Mouhamadou Xaban Cissé depuis Italie waaw di nuyu jabaram Maam Jaara Jaañ moom moo tax may def message de sensibilisation bi waaw place am mi ngi nekk Touba Xayra 2 waaw place am mi ngi nekk Touba Xayra 2 la place bi nekk waaw mu nekk nit koo xamante ne nag jëkkëram daf kaa taxaw si côté yëpp waaw nit la koo xamante ne jëkkëram daf kaa taxaw ci côté yëpp waaw ubbil ko place bu mag boo xamante ne bépp accessoire boo xamante ne jigéen da koy soxla muy jumtukaay waaw moom daf ko fay jaay ak yeneen yoo xamante ne imprévu lay doon lu leen di bett lay doon waaw mu nekk nag jigéen bu mën góor waaw sunu yaay ju baax jigéen ju mën góor loolu jigéen ju amul jom doo ko def waaw maa ngi siy lancé message yëpp bépp homme de célébrité boo xamante ne yaa ngi biir Sénégal bi particulièrement ñoom Wally Seck Balla Gaye numéro 2 Modou Lo Ama Baldé Siteu Sidi Diop képp nga xamante ne artiste nga moo xam de footballeur ñi ma ci xam ñu si bari dinaa dem seeti leen pour ñu jàppaleel ma sama jigéen boobu fulawal ko bitigam bi jàppale ko ci te yàlla rek tax parce que jigéen la juman góor waaw bu ko nekkul jigéen yooyu nga xam ne dañ naan suma jëkkër mi bitim réew bu ma neexee tëdd ci noflaay nekk ci lu ma neex non dañoo jug pour jàppale bépp xale bu jigéen bu nekk biir Touba pour bëgg jumtukaay boo xamante ne taxul mu lay jafe nga am lu bëri di nga am nga yor lu néew di nga am kon ñu ngi koy gërëm moom Maam Jaara Jaañ di ko sant moom ak jëkkëram di ñaan yàlla defal leen jàmm li nga sumb tamit yàlla na nga ko àggale ci barke yonent yàlla Muhammad waaw di la wax ne la Abu bismillah ñu commencé ci waxtaan bi ko fi may dugg ak yow rek léegi mooy ci côté waxtaanu lambu fan yi gis nañ ndogal yi xamante ministre bi jël na ko ci grand combat 18 heures lay sëgg léegi dañuy disqualifié mbër mu ñu woo te ñu teeloo ñëw ci biir géew bi dañ lay disqualifié jox sa adversaire victoire loolu ak lambu tey ñoo ko jàngatee tey waaw alhamdulilah lamb nag comme li ma wax barkaati démb loolu laay waxaat rek loolu laay wax tey aussi
làmb dafa nekk benn discipline boo xamante ne benn powukaay boo xamante ne maanaam du tay depuis sunuy maam yi la woon waaw loo xamante ne maintenant ça fait des centaines d'années loolu nekkatul un bon jour nekkatul tey mu yàgg fi trop nag wax dëgg yàlla état bu bees bi ñëw jël ci ay mesures ñoom bu ñu jëlee ay mesures ça ne va pas dire que décisions yi ñuy jël nii luy continuer la mënul nekk éternellement parce que làmb ak sensibilisation yi ci am ak teraanga yi ci am ak innovation yi ci am ñu tuddee nit ki drapeau xam nga li ma la wax aar yi ci am comprendre nga la fàttali ko suñu maam yi ci am mënul jël 2 heures wala 3 heures de temps dëgg la 2 heures 30 minutes wala 3 heures de temps ça ne peut pas être loolu mënul nekk waaw peut-être aussi lamb yu fi jot am ci ginnaaw problème yi ci am comprendre nga agression yi yàq oto jàmbur xeex ak ay nit jam ay nit loolu moom moo tax ñu jël mesure bi yaakaar naa mais du nekk loo xamante ne éternellement lay nekk waaw di def benn message sensibilisation boo xamante ne pour jeunes yëpp yi nekk ci àddina bi plus particulièrement ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di suivre lamb nit ñi duñu ay mala gis nga doomu aadama moom mooy xalifatullahi fil ardi yàlla doomu aadama la gën a fonk moo tax mu ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf nit ki war nga mën a sangu ba set solu ba jekk dem seetaani làmb ñu daan sa mbër ak sa mbër daan nga xam ne lii sport moo gagné parce que kiñ daan tey ëllëg day daan Balla Gaye nekkoon na fi roi des arènes ñaata défaite lam 6 défaite lam Eumeu Sène am na 5 défaite xaw ma 6 défaite Tapha Tine ñaata défaite lam Ama Baldé fi am 4 défaite ak ñeneen ak ñeneen ku nekk day daanu kii daanu tey ëllëg day daan comprendre ñu bañ a jël koo xamante ne dafa liggéey teraangaam comprendre nga lu ma la wax mbër bee ko ëppalee junni yoon nga jàpp ko mu liggéey ba wàcc nga nangu motoom wala nga toj otoom neexul ci réew neexul ci dëkk te wax dëgg yàlla sport bi ñuy def nii man football laay suivre football laay def football mooy sama sport mais lamb tey li mu mën a def ci Sénégal bi beneen sport mënu ko fi def li lamb mën Sénégal bi beneen sport mënu ko fi def wax dëgg yàlla parce que nit ñi moom lañ gën a bëgg te nag doo dem ci xolu nit ñi naan damay génne li nekk sa xol lamb lañ bëgg nañ ko moderniser sensibiliser ko fexe ba à ce point que nit ñi dinañ am ngor nit ñi yu bëri dina génn si ñoom ñoo am ay jikko yu baax am ay principe ñuy jàpp message yooyu di ko jàllale di ko lancer bu yàggee jeune bi nga xamante ne dafa jugoon pour dem stade coow wala pour dem stade jam nit wala pour dem stade sàcc bu ko defee buy déglu message bi rek ñu koy instauré ci bopp bi bu yàggee dina am lu muy jomb parce que nit buy jomb rek dina am yu bëri yoo xamante ne du ko nangoo def quoi waaw ñu leen di wax ne leen làmb di ko jàllale ci turu ministre bi waaw làmb du sport boo xamante ne dafay mën a jël 2 heures wala 3 heures de temps loolu mënul nekk waaw xam naa nag tous les débuts sont difficiles dinañ ko def 2 combats 3 combats 4 combats mais yaakaar naa bu passé comme li Gris Bordeaux wax war nañ mën a toogaat ñu rassemblé wu ñu leen lii kat warta mën a jëm kër ñu xoolaat beneen norme buñ ko tegee nga xam ne lamb dina continuer di dem ba 19 heures wala 20 heures te kenn lor kenn te kenn gaañ kenn aussi man loolu laa gis quoi. dëgg la beneen bi ñu ñëw ci rek ci li nga xamante ne mooy ci côté Lac de Guiers 2 mais noo gisee barki démb Jules sortie bi mu def ak jëmlu ci nga xamante mooy ci Lac de Guiers 2 te ne yëgul combat wu Lac de Guiers lan la dafa am na seen diggante lu ñu xamul ku xamoon Lac de Guiers 2 xamoon ko ak Mama Ba mu sacrifié life am jël àdduna yooyu def ko ci ki nga xamante mooy Lac de Guiers 2 lu Lac de Guiers doon ci làmb tey Mama Ba bokk na ci jeune ci 200% mais lan la buñ gisee xale bu mel ne Jules di doom ci Pa Mama Ba doon ànd ak Lac de Guiers ci ay làmb combat ak Ada Fass bi mu génne communication mel ni barki démb mu indi benn polémique bu rëy ci biir Guédiawaye tey loolu en tant que calendrier yéen jàngat nga ci def waaw loolu alhamdulilah parce que xam nga gémmiñ no làmmiñ ak bëñ ñoo bokk fu ñu dëkk de temps en temps te des fois faaw ñu laale waaw mer mënul ñàkk parce que nit ñi ñoo ànd te seytaane aussi bëggul àndu éternel àndu éternité da ngay gis abu ànd ak nit ci kóllëre ci fulla ak ci fayda waxalu ko defalu ko ay nit diaboliser leen bañ tàkkali ko waaw Lac de Guiers numéro 2 nit ku baax la Zil di doom ci sunu papa Mama Ba nit ku baax la man Jules daanaka moo may xaw a mag tuuti mais daanaka ñoo fondoo daanaka lu bëri loo xamante ne papaam daan na ko defal daan na ma ko defal man mi di wax ak yow papaam yàgg na sonn waxuma la sax ci mbiru làmb yàgg na sonn pour nit ki réussir papaam il a tout sacrifié def na ay sacrifice yu bëri pour Lac de Guiers numéro 2 egg si tey ci niveau bi mu egg si Jules papaam moo ko yëkkati jël Lac de Guiers 2 may ko jox ko te yaakaar naa loolu du lu tuuti Jules mi ngay gis nii li mu dund ak Lac de Guiers 2 man ci boppam dund ma ko ak Lac de Guiers 2 fa la nekkoon pendant des années di tëddandoog moom di yeewoondoog moom waaw loolu ça arrive dans la vie ay problème
waaw comme ni ma seetaanee interview bi rek comme ni ko ñëpp seetaanee mais bi ma ko seetaanee man génnoon naa def benn lancé Père Diaw ci boppam woo na ma waxtaan na ak moom wax dëgg yàlla suma papa la mu nekk nit ku baax nit ku dal man suma yaay 79 la judd yaakaar naa Père Diaw xaw tuuti mu mën a mag sama yaay mën a jur sama yaay comprendre kooku bu demee ba jox ma benn cër bi daf may woo tout le temps defal nii waxal nii bul dugg si lii ak lii yaakaar naa c'est un de grande bonne cœur du ko ndaw dëgg la comprendre nga lu ma la wax defar rek moo ko tax a jóg bi mu déggee Zil wax woo na ma waxtaan ak man ci lu bëri Lac de Guiers 2 ci boppam man maa yëkkati sama téléphone woo ko moom ci boppam woo na ma Zil man ci boppam woo naa ko te moom itamit woo na ma affaire yi problème amu si mais de temps en temps nit ñi dañuy réeroo dëgg la waaw Zil li mu wax ne moom mooy yëgul combat Lac de Guiers 2 waaw yëguma combat Lac de Guiers 2 yaakaar naa du lu leen war a mën a boole Lac de Guiers 2 Zil nee na yëgul sama combat loolu du lu mën a boole papa ak doom dëgg la yaakaar naa Zil nga nekk kër Lac de Guiers numéro 2 pendant des années nga fay tëdd di fa yeewoo di fa màggee di fa defee lépp yaakaar naa du problème mu combat moo war a nekk seen problème Lac de Guiers 2 tamit ñu may la nit nga téye ko depuis bas âge di def ci moom lu bëri góorgóorul jaaral yoon bi yaakaar naa loolu du ay problème mu combat moo leen war a boole mais des fois dafay am luy nekk ci xol nit ñi des fois da nga leen di gis ñu toog waxtaan yi rek exprimer wu génnee dara loo xamante ne mer la day dal Lac de Guiers 2 day dal Zil te man mii daf may dal mais bu amee après dañ koy waxtaanaat dans l'ensemble rek ñu xam ne diw kat lii mu def waru ko def kii kat lii mu def waru ko def parce que Lac de Guiers 2 nit la dafay juum Zil nit la dafay juum mais ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla lafal leen seytaane yàlla na yàlla dàqal leen seytaane gën leen a boole parce que àddina amul solo. mais lan la débat boobu lan moo ko indi. waaw débat boobu comme Jules nu mu ko waxee quoi Jules man interview bi ma ko seetaanee Jules daf ne mënuma wax ci combat boo xamante ne woowuñu ma yëgal ma ko. Lac de Guiers mais Lac de Guiers ñëpp gis nañu ci côté xeex boxe Jules la ëpp lu mu doon liggéeyal. waaw loolu laa la wax non Jules Lac de Guiers 2 moom déjà il est un professionnel. Jules moomu nga gis moom muy takk gant di jàppale mbër yu bëri alhamdulilah parce que loolu lu mu dond la ci papaam de un. mais Jules ki ko njëkk a jox gant ne ko takkal Lac de Guiers numéro 2 la. ci combat moog Baboy indi ko présenté ko dëkk bi comprendre nga. ne leen kii mooy doomu diw papaam moo def ci man lu nekk yaakaar naa loolu du lu ndaw. waaw Jules tamit xeebul benn yoon li ko Lac de Guiers numéro 2 defal. waaw bokk na wax dëgg yàlla si ñuy jàppale Lac de Guiers 2 mais Lac de Guiers 2 ci côté boxe ci côté xeex. professionnel la si ndax bul fàtte ne rakkam Issa Cissé champion d'Afrique la vice champion du monde. waaw magam professionnel la ci côté boobu am na ay mbër yu bëri ay dubalees numéro 2 moom ci boppam Lac de Guiers 2 rakkam moo leen doon jàppale moo tax na mbër yu bëri yu dëkk gi biir Géejawaay mën a takk gant mën a dóor mën a xeex. wax dëgg yàlla loolu lu ma mën a juger la mais ci kanta côté bi Jules waxee comprendre nga lu ma la wax Lac de Guiers 2 yëguma combat des fois nga nekkandoog nit ngeen am problème nga yëkkati sa téléphone woo ko allo Abou man de lii naqari na ma ci yow pourquoi pour quelle raison man ak yow ànd bi ñu ànd nga nekk sama papa nekk sama kilifa nga mën a jot combat te yëguma ko rafetlu ma ko nekkul lu rafet. Lac de Guiers 2 tam pour quelle raison moom amul combat ne xaaral sama fils géej naa ko dégg xaaral ma woo ko tooñ ko léegi nag yooyu noonu yu ay mbir yu éphémère la seen diggante ñoom. waaw li may ñaan yàlla na yàlla def seen diggante jàmm. non ñoom ñaar amuñu problème nii. ok amuñu problème waaye Jules loolu tamit mën na nekk lu mu dencoon ci xol bi pour quelle raison sa waay toog lu yàgg man ak moom déggante wuñu Lac de Guiers 2 tamit moom mën na gis ne Jules pour quelle raison may bàyyam muy xaar lii ma woo ko si. Lac de Guiers 2 bàyyi Jules la. comme ni mu nekkee suñuy baay ñun ñëpp comprendre nga lu ma la wax waaw moom mën nay toog di xaar ne benn Kalanda wala benn Souleymane lan man ma nekk seen papa ñu may xaar Lac de Guiers 2 bi muy bëri ñun buñ juddoo tamit ay xale yu ndaw lañ ay liir lañ comprendre nga lu ma la wax léegi nag de temps en temps moom war nañu comprendre waaye de temps en temps tamit ñun war nañ ko comprendre waaw di ko ñaanal yàlla bés bii mu jëm nii yàlla na oyof ci kawam trop yàlla na ko si yàlla suturaal may ko ndam lu kawe njortam. est-ce que Jules yoon la mu waxee noonu ci interview bi. waaw loolu maanaam moo tax le silence est un arme. le silence est un arme quoi de temps en temps nga am lu la metti trop. comprendre nga maanaam nit ñi faaw ñu jàng solitude quoi wéet. waaw wéet quoi am lu la naqari mën kaa dund intérieurement parce que nit ñi saa bu ñu yeewoo dañu am lu leen metti wax dëgg yàlla. gis nga nit ñi des fois dara mën na leen bañ a métti de ma rombanteeg Abou Sefa nii jël li ma métti yëpp sippi ko seytaane day def loolu man Lac de Guiers 2 xam naa ne du nit ku am problème Jules aussi xam naa ne du nit ku am problème
yàlla ci boppam chaque jour ñu def ko loo xamante ne ñun dañ koy jëflanteeg suñu moroomu jaam ñëpp xeeb ñu te yàlla chaque jour ñu def ko lu gën a yées loolu mu jéggal ñu kon ñun tamit war nañuy jàng essayer apprendre à être di jéem a yor jikko yoo xamante ni dañuy muñalante man loolu laa gisee quoi. est-ce que nekkul cofeel gi mu am ci Lac de Guiers tamit moo waral lii. loolu laa lay wax ni la déggoo lu ma la wax man tey jii li ma mën a muñal keneen man mënu ma ko muñal Abou Sefa. dëgg la parce que jege kiiraay la. waa jege kiiraay nit des fois nga jege ko jege boo xamante ne doo da ngay dem sax wala ba valeur am wala statut am sax doo ko gis. mooy waral des fois nga gis ñu jàpp yenn homme de célébrité yi comme yenn mbër yi Modou Lo wax ci moom lu ñaaw Balla Gaye wax ci moom lu ñaaw ñoo xamante ne ay jeunes lañ nekk ay xale jëlee lamb ci 80 000 yóbbu ko ci 150 millions da ngay gis ñu leen xas. dëgg la comprendre te loolu man du nekk lu ma rafetlu. waaw loolu ngay jékki-jékki gis benn calenda wala benn zil bu meree Lac de Guiers de ñëw instauré ko ci maanaam ci nit ñi li ko metti maanaam nga instauré te da ngay fàtte ne kooku homme de célébrité la benn icône la boo xamante ne mi ngi au delà kooku maanaam il mérite minimum de respect. waaw man noonu laa gisee quoi mais problème bi du ci zil problème bi du ci Lac de Guiers de yàlla na yàlla gën leen a boole. parce que am na leen objectif bu nekk ci kanam boo xamante ne mu ëpp priorité diggante boo xamante ne yàgg-yàgg ci jubóo lay mujj. dëgg la waaw donc mën nañu xaar tout moment Jules ci wetu Lac de Guiers. non loolu day am loolu ci kàttanu yàlla. waaw Jules comme te ci liggéeyu moom ci armée la nekk. de temps en temps liggéey du koy xaw a tënk de temps en temps day voyager ci àll bi de temps en temps mu nekk ci dëkk bi. waaw incha allahu rabbi bu nekkee am na wér yàlla suturaal na ko ba jours yi di nga gis Jules ci wetu Lac de Guiers 2 bu ko service am soxlawul bu ko service am soxlaa nag mun na nekk ci liggéeyam comme ni mu ko tàmm defee parce que am na ay combat Lac de Guiers 2 yoo xamante ne daf koy fekk ci mission. dëgg la wax dëgg yàlla. dëgg la. Ada Fass lan la yaakaar Kalanda kenn moo ko ëppale Lac de Guiers ci làmb lan la gëm ak luñ dee Ada. Ada ñeme na Lac de Guiers waxam amul leen lu muy suuraay ci Lac de Guiers lu dul. man maa ko mën dama koy daan ci barke Alxuraan kay. waaw Alxuraan di la waat. waaw alhamdulilah aussi parce que Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 dafa nekk ay adversaires yu différents. waaw laataa loolu nag waxuma Ada Fass yow laay waxal quoi waxuma pour abaiser sa statut non non waaw yaakaar naa say morom Ada Fass boo xoolee ñi mu bëreel ñëpp ba mu dalee tax ngeen ba léegi ñi mu bëreel ñëpp ko mag. comprendre nga ma la wax. léegi Ada Fass li tax mu jugee fi mu nekk moom ñëw bay bëri ak Lac de Guiers 2 lekkati kese naxul bay am na lu mu fi def ba xëy mën a jàmmaarloo ak Lac de Guiers dañ ko koy respectel te Ada Fass kii di Siteu kii di Ama Baldé bokk nañ si ñuy def làmb gi sa fermé kon ñooñu am na lu ñu mérité quoi mérité nañu respect ndax bu dul dara coow rek biriw rek yóbbu leen fa Ada Fass toj na mbapat yi teg si ñëw arène bi toj ko mais mook Lac de Guiers 2 dañoo nekk ay adversaires yu différents Ada Fass non ñu wax ci sincérité quoi ñu wax ci sincérité dëgg tamit moo neex yàlla lamb ñëpp xam nañ ne reenu ñàmbi la fu ko neex lay daggee mais man gisuma sensu Ada Fass ci Lac de Guiers numéro 2 bu nekkee bëre Ada Fass munul dàq bëre Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 xanaa xamoo gars yi seetaanuñ ko mbapat mais ci mbapat sax ñaari nit ñoo ko mus a daan géant bu Pikine Fallaye Balde moo ko mus a daan su ma juumul ak Babacar bu écurie Fass waaw Babacar bu écurie Fass fekkeewu ma ko ay jamono mais léegi naa Paate Balde bi muy gën a tëj ci mbapat seul Lac de Guiers 2 moo ko daan waaw tëwam moomu commencé wul ci arène ci mbapat la commencé woon Ada Fass mbër boo xamante ne dàqloo ko bëre bu nekkee doole dama naan la Lac de Guiers 2 moo ko ëpp fuuf bu nekkee mental bu baax mental de fer Lac de Guiers 2 moo ko ëpp waaw bu nekkee mystiquement yaa Lac de Guiers 2 fu mu toll nii sàgganul bañ koy atteindre mystiquement moo tax ay sansam man maanaam la lu néew la ci am du ci xeex du ci bëre du ci ginnaaw du ci mental du ci stratégie waaw Lac de Guiers 2 yaakaar naa nga ñëw ba digg Pikine di bëreeg Boy Niang ak ci lancé bi mu tolloon nga bëreeg Eumeu Sène ak ci dynamique bi mu nekkoon nga bëreeg Siteu mi nga xamante ne jamono ji ku ko am doo boo tëddee doo nelaw ci tension boobu yaakaar naa bëreeg Ada Fass mënu la perturber sur tous les plans dëgg la kon yéen ngi wàcc 4 avril non pare kay la ñuy wax pare ngeen waaw pare la ñuy wax mooy 10 jours ci des wala 11 jours waaw pare la ñuy wax parce que comme li ma tàmm wax chaque jour Lac de Guiers 2 dafa jiitu Ada Fass ci làmb am ay adversaires yu gën a costaud yu gën a cohérent par rapport ak Ada Fass dëgg la ku daan Eumeu Sène daan Yékini daan Boy Niang daan Siteu daan Yékini Junior daan Tapha Tine yaakaar naa Ada Fass warul perturber sa préparation Lac de Guiers nii su nekkoon préparation dama naan la pare na Lac de Guiers 2 xaaruñu ko ci digganteem mook Ada Fass dafa am ay combat yu bëri yu nekk ci kanamam ñu bëri ne Ada Fass ko fenn lu ci mystique ci ngem non foofu la ko mën a teg
Ada Fass lamb ji ci ginnaaw rek la ko mën a teg koo xamante ne moo la ëpp doole mënoo ko ëpp ginnaaw mënoo ko ëpp fit mënoo ko dàq bëre fan nga war a teg lamb ji ci su dul lu dul ci ay ñaan ci ay ñaan rek la ko mën a teg la de guerre de kay la ñuy gën a soññ wax ko ne ko lamb dafa am fi mu ko fekkoon comprendre nga wax gars yi bëri di xaar mu delloo fa lamb ñi ngi xaar ci la de guerre de bu agressif boo xamante ne arbitre day siffler mu toog ci ay tànkam direeku ne Ada Fass taxawal ma daan la wala nga abal ma lamb ci waaw loolu la ñuy xaar ci Ada Fass dafa am ay combat yoo xamante ne dafa am ay combat yoo xamante ne dayo bi xar kanamu lamb ji daf lay pousser vers si nga wane waat yow sa identité bi nga amoon ci lamb dëgg la waaw ñëpp xam nañ ne lamb ñaara koy def mais Ada Fass diggante moog la de guerre de amuñu luñ koy pardonné waaw bu arbitre sifflé day toog ci ay tànkam direeku topp ko fu mu nekk mu fekk ko fa waaw loolu la ñuy xaar ci moom quoi parce que ginnaaw xam nañ ne Ada Fass munu la plaqué daan la munu la mbot daan la munu la sulli daan la munu la dóor nga daan nu mu lay daanee léegi toog say tànk rek direeku fu mu nekk nga fekk ko fa ci loolu la ñuy xaar ci moom dëgg la Balla Gaye 2 Siteu ñu tëjee foofu rek waaw Balla Gaye 2 Siteu boobu mooy càppaacooli bi daj dëpp gi waaw daj dëpp gi gis nga combat boobu dina nekk combat boobu maanaam ñi maîtriser wul làmb dëgg ñi xamul làmb dëgg waruñu ci maanaam ku nekk fa nga labee foofu xóot ci yow mais gars yi gis nga dafa am ay combat yoo xam ne nañ ci teey Balla Gaye numéro 2 yow laay waxal yàlla na la yàlla may ndam loo xamante ne doo ci sax yëg sa kàttan yàlla na la yàlla may ndam lu kawe sa njort bi jaay Seydou lu jot ci barke yonent yàlla Muhammad mais yaa ngi bëre combat boo xamante ne ku la ko yombalal moo la ko xañ dëgg la ku la ko yombalal moo la ko xañ Siteu ñun naawuñu defuñu dara ay nit lañ yor suñuy bët di setaan Siteu depuis combat mook Zarko ñi mu dajal ñëpp da ngay xam ne Siteu mi nekkatul xale kenn dëgg la te Siteu jarul xeeb ci ginnaaw Siteu jarul xeeb ci kàttan Siteu jarul xeeb ci fulaak fayda parce que lekkati kese naxul bëy waaw Siteu maa bërig la de guerre numéro 2 taxaw xeex ak moom yóbbu ko ardo mu dóor ma dóor mu bëree ma bëre Siteu nekkatul mbër mu ndaw kenn Siteu maa bërig Modou Lo yóbbu ko ardo mu ñëwaat ma yóbbuwaat ko ardo bu bëree ma bëre bu xeexee ma xeex kooku nekkatul ku ñuy xeeb ci làmb Balla Gaye 2 na respecté Siteu comme il le faut préparation am na énorme lépp li nga xamante ne daf ko daan def na def lu ko ëpp ba pare mu gën a liggéey ci rapidité waaw ba pare mu gën a liggéey ci rapidité parce que Siteu mbër la boo xamante ne doo koy gis ci làmb muy indi yenn poids yi mais mbër du indi lu ko yóot moom mooy chaque jour da nga koy gis mu indi kàttan waaw ku Modou Lo mënul manipuler Lac de Guiers 2 mënul la manipuler gëw ma ne mbër mën na ko ëpp doole ci làmb ji man laa la wax de waaw ay préparateur physique yu baax la yor te man gis damay seetaan ay entraînement dama koy gis muy entraîner États-Unis barke Seydina Mouhamad Siteu mbër yi gën a naqaree daan ci làmb ji nii may wax ak yow ci la bokk Balla Gaye 2 nag bu préparé ba pare laa wax de physiquement maanaam mu am xol am cardio bu mu bëree dama ne la kuy tax ngemb Balla Gaye numéro 2 moo la mën te parce que damaa xam ay capacité am waaw mais bu mu xeeb Siteu benn yoon lim daan def benn na ko def ñett waaw yaakaar naa ay structure am sax ay Aziz Ndiaye ay Baye Ndiaye waaw xam naa duñ ko seetaan quoi parce que le fait que mu jógee Sénégal dem France te yaakaar naa dina fa nekk tuuti dem xooma Bulgarie yaakaar naa kon am na fu mu teg làmb ji waaw mais làmb ju neex lay doon waaw jërëjëf Kanda ñu lay jaajëfal baax a baax alhamdulilah abu vraiment kontaan naa waaw di santaat yàlla bu baax waaw di julli ci yonent yàlla Muhammad waaw di ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla def fi sutura waaw ñu tëdd ci loolu hôpital yi plus précisément ñu tëdd ci loolu hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara parce que man ak yow ci instant bi ñu nekk di def ay émission am na ñi nga xamante ne ñi ngi subir ay douleur comprendre nga lu ma la wax ñi caabi féetee ginnaaw tey kaso bi boo demee am na ñi nga xamante ne dañ leen a tooñ dugal leen fa yàlla na yàlla jëlee leen foofu parce que gor moomul foofu comprendre nga ma la képp ki nga xamante ne maanaam nit nga koo xamante ne sa famille moo la ñor wala say dëkkandoo ñoo la ñor wala say am di jàmm ñoo la ngay liggéey pour ñooñu yàlla na yàlla suturaal leen jàppale leen parce que réew mi tamit dafa metti ñu bëri ñu ngi kaas waaw mais nag toutes les débuts sont difficiles quoi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla def fi sutura comme li ma waxoon ci début émission bi loolu laay waxaat sama numéro maa ngi koy lancé waat pour gars yi nga xamante ne dañuy sonal ñeneen di leen laaj sama numéro mooy 77
264 96 17 waaw képp nga xamante ne soxla nga ma rek wala nga soxla la dëgër de wala nga soxla abu mii de temps en temps ci yenn yi comme produit yi muy jaay ak yooyu da nga koy woo si numéro mais man tam boo ma jotee man dinaa la ci tegtal comprendre nga ma parce que li muy jaay tam mi ngi def effet wax dëgg yàlla li ñëpp wax mooy dëgg waaw yàlla na yàlla gën a barkeel liggéey bi abu yow tamit yàlla defal la jàmm waaw di la ñaanal wér di la ñaanal yàlla yii nii ngay def nii yàlla na dem ba nekk ay télévision te bu ma waxee dëgg rek te yàlla rek tax barke Seydina Muhammad xam naa ne tôt ou tard fa nga jëm parce que boo nekkee nit ku sincère sa bopp dëggu ci li ngay def amoo kenn xaar ma yàlla amoo fenn ku la naan lii wala laa yaakaar naa am nañ yaakaar ne yow fi nga bëgg a yegg di nga fa yegg léegi nag yàlla moom moo yor kàttan bi tawakkaltu alallah ñu waxirlu ci moom li nga bëgg yàlla na ko yàlla def waaw yàlla mottali projet yëpp ci barke yonent bi kontaan naa jërëjëf